5M TV Sénégal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñuy bàyyi xel ci 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara te di kontaan saa su nekk rek ci ànd beeg ñun seen mbokk la Seexuna Bamba Mbàkke ñu ngi kontaan bu baax nag saa su nekk rek ci ànd beeg ñun mbokk yi tey nag ñu bëgg a ñëw waxtaan ci benn mbir moo xam ne fan yi gis ngeen ne kat mbir mi mooy circulé ci mbooleem réseaux sociaux yi mbir yi nga xam ne instant bi mi ngi xew ci Sénégal te kenn waralu ko loolu Macky Sall daal moo ñu bëgg a teg fitna ndax ñun gis nañ li nga xam ne noonu la réew mi doxee instant bi waaye lu ci mën am daal gis nañ ne ñoom waa Yewwi Askan Wi ñoom dañu organiser seen manifestation ñu bañ na nangul loolu nag day jur fitna ci réew mi ñu ngi gis fan yi gis ngeen manifestation yi nga xam ne am waaye instant bi sax comme yéen a ngi dégg ci discours man Sonko mi wax ne le 29 incha allah dinañu génn muy tay bi muy def discours ci conférence de presse bi gis ngeen ne mu wax ne le 29 incha allah dina génn loolu nag dafay niru ne dana jur fitna dana yee fitna ci réew mu fekkee Macky Sall tegguwul tànkam léegi nag gis nañ ñi nga xam ne ay ndaw lan yoo xam ne ñi ngi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi te mu mënoon ñàkk loolu nag ndax réew mi ñu ñoo ko bokk waaye nag bu fekkee ñi nga xam ne dañoo jiitu dewaluñu yërmaane wootiwuñ jàmm dëgg yàlla ci fi ne la ñuy dëkk réew mi dëgg yàlla métti na trop fan yi gis ngeen ni ñuy dund métti na trop jàmm amul kenn mënta liggéey ndax li nga xam ne mooy xew fan yi mais nag nañu jàpp ne rek lépp mën naa jeex ci kàttanu yàlla ndax Macky Sall yàlla moo ko ëpp doole foofu waaw am na ñu ko ëppoon doole foofu te ñooñu nekku nañ fi kon nag nañu muñ nag te xam ne mbir yëpp dina jeex incha allah. gis nañ nag tey discours man Sonko defoon tey ba yéen nga ànd ak ñun sax en direct di wootee di wax seen xalaat ba ki nga xam ne sax mooy Baye Mbaye MC Niass moom ñu ràññee ko lool ci Sénégal moom mu wootee wax ne kilifa diine yi dañuy génn maanaam kilifa diine dañuy génn wax ndax maanaam jamono ji kat doy na waar te bu ñu génnul wax maanaam lii raam ci ñeg bi la jëm kon moom wax na li nga xam ne moom la xam. te mu nekk loo xam ne li mu wax nag lu am solo la nag nekkul lu am solo te li mu wax mooy yoon ku nekk génn ci kilifa diine yi sa ñi nga jiite nga wax ak ñoom bu ko defee même bu fekkee sax nit ñi bàyyiwuñ dina xaw a wàññeeku mais bu fekkee dañuy toog di seetaan rek musiba nar naa am mu rëy comme man Sonko moom wax na ab discours am te wax na le 29 dina génn incha allah kon tamit lu ñu mën mooy ñaan jàmm am rek bu fekkee Macky Sall dawul jàmm moom jàmm du am ndax bi jàll daanaka manifesté wuñ te daanaka gis ngeen ay bakkan yu joroon mu nekk loo xam ne nag doy na waar trop ba tey gis ngeen li nga xam ne moo xew instant bi muy Mouhamed Thiam mi nga xam ne dafa nekkoon fële ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru moom nag ñu fekk ko foofu ay nit fi ñoo ko fekk dajji bunt ba bëggoon na koo rey mais nag yàlla def na mujjul antu ba sax moom mu ngi ci cas bu critique mu ngi nekk fële ca hôpital principal loolu nag nekk lu doy waar loo xam ne instant bi mu ngi circulé ci réseaux sociaux yi ndax li nga xam ne xew na démb ci la amee bi nga xamee ne def nañ concert bi nga xam ne man Sonko ma ko waxoon ci noonu après ci lañ demee ci université ba fekk ko foofu noonu danañ ko rey xanaa ki yàlla moo def mu am sens rek mais dafa nar ñàkk bakkanam ci loolu ndax moom mi ngi saa mi ngi sonn loolu mi ngi hôpital loolu nag fitna jooju nag Macky Sall moo ñu ko teg dëgg yàlla fan yi moom réew mi métti na trop dëgg daal métti na trop liggéey kenn mënu koo def liggéey amul boole ci ba pare réew mi métti fa dëgg yàlla fi mu ne nii moom réew mi métti na trop métti na loolu ko wax métti na waaye nag nañu muñ rek comme ni ma ko waxee sànq rek nañu xam ne lépp dina jeex incha allah lépp dina jeex mais nag comme ñoo ngi ci ngóoru Macky Sall instant bi lu ñu mën mooy ñu muñ rek te xam ne la ci des bëreetul la ci des moom bëreetul mu génne abal ñu réew mi bu ko defee ñu xool ki ñu choisir ba koo jiital wala fan yi gis ngeen ne réew mi métti na trop dëgg yàlla kon nag mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah fii ci 5M TV Sénégal seen mbokk la woon Seexuna Bamba Mbàkke jaa ngeen jëf ci ànd beeg ñun ñi kontaan bu baax saa su nekk rek ci ànd beeg ñun jërë ngeen jëf. 5M TV Sénégal.